asalaamaaleykum sunu mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo waxtu bu jot ci samedi bu jot ci waxtu bi di seen chaîne Mourchid TV la chaîne des valeurs di leen di dalal ci seen émission troisième âge ni ñu amee habitude di ko wax toujours troisième âge def di émission bu ñu jagleel sunu mbokku troisième âge yi nga xamante ni ko fi sunu invité yëpp waxee ki ñoom it ci la ñu bokk ndax ñoo nekk ci kanam ñoo nekk ci digg bi ñoo nekk ci mujj ga. thème tey bi nag ñu ngi ko dellu ci wàllu bëñ muy hygiène bucco-dentaire ci sunu wàllu troisième âge yi di ci dalal sunu mbokk docteur Mouhamadou Boli nekk chirurgien dentiste di responsable service dentaire bu université Cheikh Anta Diop docteur Boli asalaamaaleykum ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu bu baax Harouna. di leen remercier aussi ci invitation bi di rafetlu aussi émission yu mel ni yi nga xam ne non seulement dafay yeete mais aussi dafay dimbali nit ñi parce que ñun ñëpp xam nañu problème bëñ moom dafa bëri particulièrement ci ñi nga xam ne ñooy troisième âge ñooy mag ñi donc mbégte la ci ñun as tuuti si liñ ci yàlla jot a jox di jot a may ci xam-xam ñu toog fii ñu partagé ko ak nit ñi. jërëjëf docteur ñun sunu laaj bu njëkk mooy wàllu chirurgien dentiste ça veut dire spécialité boobu lan la wundu bëñ rek la gencive la lan la wundu spécialité boobu. Bon la chirurgie dentaire effectivement discipline bu yaatu la. parce que ci biir chirurgie dentaire boobu di nga am ñi nga xam ne dañu spécialisé wu ci faj bëñ rek. nga xam ne on les appelle les endodontistes am na ñi nga xam ne dañuy faj li jëm ci ciiñ bi on les appelle les parodontologistes am na ñi nga xam ne dañuy spécialisé wu ci ñi nga xam ne seen bëñ yi dañoo rangé normal bi ñu war a ko defaraat ba bëñ yi rangé wu normal ñu wax leen les orthodontistes am na ñi nga xam ne aussi technique la ci biir chirurgie dentaire li ñuy wax ne la prothèse dentaire ñi nga xam ne amuñu bëñ ñu war a fexe ba ñu delloowaat leen bëñ artificiel yi nga xam ne dinañ ci mën a lekk donc chirurgie dentaire boo xoolee c'est vraiment on peut dire c'est multidisciplinaire donc spécialité yu bëri ñoo daje mu nekk la chirurgie dentaire li nga xam ne mooy c'est l'étude des problèmes des dents chez les personnes. d'accord jërëjëf muy lu am solo xam naa di wax suñu mbokku téléspectateurs yi nii émission bi ci la ñu bokk bu ñu bëggee dugg ci émission bi dañuy woote ci serveur bi di 88 628 66 92 wax nga ko léegi mais émission bi docteur ñu ngi ko jagleel suñu mbokku troisième âge ñu doon laaj nit bëñ dafa am solo dafa di farata ñuy laaj par rapport ak âge bi fan lañ mën a wax ni buñ tolloo foofu bëñ yi war nañu commencé wadd wala amul âge wala lan lañ mën a expliquer ni bëñ bu tolloo fii rek bëñ yi commencé nañoo manqué. pour waddum bëñ moom amul âge bi nga xam ne bu dul dents de lait yi nga xam ne xale yi la. mais comme émission bi ñuy def ni émission troisième âge la. donc loolu mun nañ ko wax. donc pour mag amul âge bi nga xam ne mun nañ wax ne bu fi toll rek bëñ yi war na wadd. di nga gis nit ki nga xam ne dina dund ba dee te fokkul. am na ñi nga xam ne mun na dund ba dee te manqué wul benn bëñ. di nga gis ki nga xam ne à partir de l'âge de 20 ans avant sax muy àgg troisième âge parce que ñun ñëpp xam nañ troisième âge mooy ñi nga xam ne ils sont âgés de 60 ans ba 80 ans ñoom la ñuy wax troisième âge donc di gis ki nga xam ne avant même muy am 20 ans commencé na perdre say bëñ am na ñi nga xam ne avant 20 ans ils peuvent perdre totalement leurs dents donc amul âge bi nga xam ne mun nañu wax ne bu dul les dents de lait comme ni ma waxee bu dee adulte la amul âge bi nga xam ne mun nañu wax ne boo fa tolloo rek da nga war a ñàkk say bëñ parce que nit ci yoon bu fekkee bëñ bi amul feebar amul dara war na mun a dee ba dund ak ay bëñam. d'accord loolu muy lu am solo te lu jara taxaw seetlu moo di bu amulee jafe-jafe mën na dund ba téeméeri at ànd ak ay bëñam normalement xam naa loolu rek liñ ci wax rek mooy aada souvent dañuy wax naan màgget bu nekkee ci kër ga te foqul damay dégg ñu naan kooku danger la ñu naan boo moytul dina jiital njaboot yëpp ndax bañ ñu foqul kon loolu vraiment waxu aada la waaye du wax ju taxaw non loolu di wax ji taxaw boo xoolee sax bu ñuy ñëwaatee ci xale yi xam nga xale dina juddu ak bëñ boo xoolee ñun si suñu dëkk yi si suñu jamono yi bu nit juddoo ak bëñ rek
on le qualifie de n'importe quoi. dañuy wax ne démon la wala yooyu la wala yooyu alors que loolu du dara c'est un phénomène physiologique qui peut arriver. Un enfant peut naître avec des dents de telle sorte que tamit nit mën na màgg ba dund ba dee ak ay bëñam benn du ci dara du ci démon du ci day lekk nit du ci dara ki nga xam ne da nga toppatoo say bëñ nga toppatoo say bëñ ni mu waree war nga mën a dund ba dee te fokkoo souvent boo demee bay deñ bi fokk rek am na lu koy waral mën na nekk par accident loolu ça peut arriver mais lu ci gën a bëri c'est des maladies c'est la carie qui peut évoluer dem parodonte bi attaqué ko donc nit tamit bu demee bay màgg les défenses de l'organisme et tout dañuy wàññeeku donc à force que défense organisme boobu di wàññeeku tamit la gencive est affectée gencive boobu mooy ciiñ nga xam ne mooy le tissu de soutien de la dent moom mooy téyee bëñ bi soo demee bay màgg loolu tamit ak feebar yi nga xam ne da koy attaqué nga xam ne sa capacité yow réactionnelle sa capacité de défense à certaines maladies dañuy wàññeeku donc day faciliter bëñ yooyu ñuy gaaw a wadd ba de telle sorte aussi hygiène bi nga xam ne tamit moom nga waroon di def ci say bëñ nga toog di war a borosé wu ak ñi nga jëmee mag capacité facultative yooyu yëpp dafay wàññeeku si yow ba de telle sorte bu ñu la jàppalewul rek lu ci gën a bëri loolu mooy waral ne bëñ yi di gaaw a wadd loolu muy lu am solo ndax wax nga ko léegi mooy hygiène u bëñ yi kon ñu gis ni comme ni nga ko waxee mag mën na dund ba wuyu ji boromam ànd ak i bëñam kon donc li nga xamante ni war na am solo ñu waxtaane ko mooy naka lay toppatoo bëñ yi ba mën a dund ak bëñ yi noonu kon donc par rapport ak loolu hygiène bi nga xamante ni moom la ñu war a toppatoo bëñ parce que sax mën nañu wax ni hygiène bi doo ko commencé ba nga duggee ci 3e âge mais yaa ngi koy waajal balaa ngaa yegg ci 3e âge donc hygiène boobu ban conseil nga ci am boo ciy jox par rapport ak population bon conseil bi may jox nit ñi mooy d'abord se brosser les dents nit boo yeewoo parce que habitude bu ñu am souvent bu ñu jógee rek balaa ñuy def dara da ngay jël sa brosse dugg si douche brosse alors que du noonu nit boo yeewoo da ngay jël sa ndox nga gàllaxndiku boo ndékkee ba pare soo ndékkee ba pare ci nga war a brosse parce que boo xëyee rek jubal ci douche bi brosse nga ndékkiwaat brosse boobu amatul njëriñ parce que desitu lekk yi nga lekkoon day des sa biir bëñ yi te desitu lekk yooyu di des si biir bëñ yi loolu mooy dem indi lu ñuy wax la plaque dentaire plaque dentaire boobu mooy évoluer nekk tarte dem di attaquer les tissus durs de la dent lu mën a émail dentine muy évoluer ba nekk une carie dentaire carie dentaire boobu di évoluer nag bu ñu ko fajul mooy dem ba waral bëñ bi di wadd donc ce qu'il faut c'est se brosser régulièrement après chaque repas heure boo lekkee ba pare nga jël sa brosse nga brosse wu nga dem aussi di consulter wu dentiste parce que souvent nit ñi lu ci gën a bëri da ngay xaar ba mettit bi ñëw ngay door a dem alors que la prévention boo xoolee moo gën ci médecine bu nekk prévention bi moo gën mieux vaut prévenir que guérir donc bul xaar rek ba nga am mettitu bëñ ngay ne bërët dem di faju souvent lu ci gën a bëri day fekk mu nekk trop tard surtout chez les personnes âgées day fekk mu nekk ni fu mu nekk c'est trop tard la solution mooy ni nañ dindi bëñ bi pour préserver l'intégrité vitale de la personne alors que aussi bëñ biy manqué ci nit dafay indi problème yeneen parce que xam ngeen lu ñuy wax digestion nit boobu lekkee ñam yi war a dem transformé wu nutriments yi war a dugg ci sa organisme yi nga xam ne da nga ko war a dem toilette nga dem toilette la première phase li ñuy wax de la digestion c'est la bouche donc pour nga am une bonne santé pour nga bañ a am li ñuy wax constipation serré aliments yi ngay war a dugal sa biir gémmiñ da nga war a am ay bëñ yi nga xam ne da nga ko mën a lekk mâché ko bu baax parce que loolu boo ko deful du yombal lu ñuy wax digestion bi te digestion bi bu facilité wul rek ak âge bi nga am yi nga xam ne sa hormone say suc gastrique yi waroon kii yëpp dafay wàññeeku loolu mun na dem indi la jafe-jafe yooyu nga xam ne li ñuy wax constipation boobu te constipation boobu tamit mun na indi yeneen feebar yi nga xam ne dañ koy farataal di gis ci les personnes 3e âge donc conseil bi ma leen di conseil daal mooy que ne bu leen xaar ba bëñ bii di metti ngeen dem di seeti dentiste au pire des cas même bu dee benn yoon ci at bi quel que soit l'âge su fekkee borom mun na déplacer wu mun na dem war nga dem nga seeti dentiste ça est valable aussi bien pour les personnes du 3e âge que pour les personnes adultes et les enfants donc loolu xam naa dinañ ci dellu soir sax ci njëriñu bëñ bi mais wax nga léegi lu am solo mooy seeti dentiste bi ndax souvent nit ñi dañuy am habitude balaa ñoo seeti docteur bi rek fekk na ñu am jafe-jafe mais kon ci wàllu bëñ doo xaar ba am jafe donc di ko seeti mais war nga koy seeti régulièrement ndax lekk yi ciy dugg ak na nga koy toppatoo mais man li ma bëgg a dellu soir tuuti mooy hygiène bi wax nga léegi façon bi ñuy brosso loolu tamit muy lu am solo ndax souvent li nga wax ni habitude bu ñu gis la ku yeew suba teel dugg ci douche bi brosso yaakaar ni loolu la fekk na xëy ndekete brosse bi mooy dindi ñam yi des nekk ci ruq-ruqaat yi mooy njëriñu brosse bi mais boo seetloo brosse
daf di loo xam ne xëy na ci dëkku taax yi lañ koy am kon ki nga xamante ni mi ngi nekk ci dëkku du ma ni dëkku àll mais ci village yi fi nga xamante ni boros jafe na ko tam war a sàmm hygiène bucco-dentaire am kooku ban conseil nga ko jox pour mu mën a am bëñ gémmiñ gu set gémmiñ bëñu set waaw bon jamono bu ñu nekk nag xam naa ne moom dana jafe tey nga dem ci bërëb bi nga xam ne nit du fa mën a am brosse dentaire waaye ba tey tamit su fekkente ne am na bërëb bi nga xam ne am nañu borom amul brosse bi mu war a brosser bëñam mun nañu utiliser soccu baax na lu bon si soccu rek mooy nga yore ko à longueur de journée di gratter parce que à force nga yore soccu bi à longueur de journée di gratter da ngay dem ba émail bi nga xam ne mooy protéger bëñ bi parce que boo xoolee bëñ dafa am lu ñuy wax émail bi mooy protéger partie bu ñuy wax dentine mooy gën a xam ci ivoire donc émail boobu moo tax ba bëñ bi tant que mu ngi si booy naan lu tàng lu sedd ak yooyu doo yëg dara mais su émail bi dañee ci lay bëñ bi di commencer di am ay sensibilité c'est-à-dire que bëñ bi di commencer di yëg ne changement température bu tàngee wala boo lekkee suukar wala lu acide ak yooyu donc émail boobu bu demee ba mu àgg ci dentine bi rek léegi commencer na léegi dal ci li ñuy wax les terminaisons nerveuses yi nga xam ne léegi dañuy transmettre les influx ak yooyu donc émail boobu nag bu fekkee da nga yore sa socc di foo toll di xoos da ngay dem ba émail boobu da nga koy détruire la dent devient sensible bëñ boobu devenir sensible nag léegi bu doon hygiène nga si doon bëgg sax dootoo sax ñeme di si teg socc bi da ngay fab ba finalement sax da nga koy bàyyi noonu donc su fekkente ne fi nga nekk amoo brosse à dents mën nga jël sa socc boo lekkee ba pare nga jël socc bi nga brosse nga c'est-à-dire nga curé ko ba mu set nga jël sa ndox nga gàllaxndiku mais l'idéal est que fu ñu nekk ni kam yaakaar naa fii ci Sénégal jafe na gox bi nga xam ne war nga fa mën a dem même su fekkee ci biir gox bi amul fi nga mën a jëndee brosse mais c'est sûr et certain que doo toog lu mot ay 20-30 kilomètres fi nga xam ne war nga fa mën a dem saa nga mën a jënd brosse. waaw donc ci brosse bi comme ni mu amee solo ñuy laaj ki nga xamante ni am na brosse renouvellement bi. kañ la ko war a di renouveler ndax brosse bi da nga koy jël rek nekk ak moom juróom-benn weer nekk ak moom at wala kañ nga koy renouveler ak ban brosse ni lañ leen di conseiller. waaw brosse yi ça dépend parce que am na brosse yi nga xam ne li ñuy wax les brosses souples yi nga xam ne fibre yi dafa nooy. y a des yi nga xam ne médium la nooyul trop te am na yi nga xam ne dur la médium bi moo nekk diggante bu nooy bi ak bi nga xam ne dafa dëgër léegi en fonction yow sa feebaru ciiñ bi ci lay dentiste bi di la digal ban brosse nga war a utiliser su fekkente ne nit ki dafa ñëw ak ciiñ bi nga xam ne dafa feebar xam nga ne foofu moom boo ko waxee jëlal brosse bi nga xam ne dafa dëgër day gën a irriter ciiñ bi donc foofu mun nga ko conseiller mu jël benn brosse à dents souple bi nga xam ne du gaañ lu bëri gencive bi su fekkee nag amul problème parodontal c'est-à-dire problème feebaru signe mën na utiliser brosse à dents médium léegi durée de vie d'une brosse grand maximum daal bu motee 3 mois na nga changer sa brosse mais am na ñi nga xam ne danañ téye brosse lu mot at duñu ko changer am na ñi nga xam ne aussi dañuy am brosse duñu ko utiliser ñu jël benn yoon par jour ñu koy brossoo donc de ce fait brosse boobu presque du user mais su fekkee da nga ko utiliser normalement chaque jour ngay brosse yu au moins les 3 fois après chaque repas grand maximum boo ko utiliser pendant 3 mois war nga ko mën a changer parce que fibre yi nga xam ne moom mooy brosse ba ñi dañuy usé wu donc su fekkee fibre yooyu dafa usé wu brosse bi ngay def presque amul njëriñ da nga nekk di frotter rek mais du nettoyer nu mu waroon nettoyer. am na solo donc ñu am beneen laaj bu ñuy laaj mooy lu dellu ci wàllu bëñ ba tey ñu gis ni bëñ naturellement dafa weex mais léeg-léeg nga gis ay nit ñoo xamante ni seen bëñ dafa xàll wala nga gis ñoo xamante ni seen bëñ dafa dem ba ñuul loolu lan moo ko waral ak ndax bu dee luñ mën a moytu la naka lañ ko mën a moytoo. waaw ñu si gën a bëre souvent seen bëñ mën na xàll fekk problème manque hygiène la c'est-à-dire dañ dul brosse seen gémmiñ ni mu waree donc comme ni ma waxoon nit ki boo lekkee ba pare da nga war a jël sa brosse nga brosse sa gémmiñ ba mu set léegi bu fekkee defoo ko nee naa la yaa su ko nappee la plaque dentaire mooy pat bu jaune boobu nga xam ne day nekk sa bëñ bi nga xam ne loolu boo jëlee bant sax cure-dent nga lokkati ko nii di nga gis mu ànd ak moom loolu mooy la plaque dentaire soo évoluer nag plaque dentaire boobu defaroo ko ba mu kii dafay dem ba nekk ce qu'on appelle le tarte bi mooy dem ba nekk mu xaw a rose souvent nekk ci biir bëñ ji tarte nag bu xasee ba nekk état de tarte foofu brosse bi dootu ko mën a dindi parce que dafay calcifié wu day collé ci bëñ ji ba de sorte même boo brossoo sax du deñ loolu pour mu set il faut que nga dem ci dentiste ñu defal la li ñuy wax détartrage détartrage boobu nag moom mooy dindi tarte boobu bu xasee ba deñ
nga maintenir sa hygiène bucco-dentaire nga moytu loolu muy ñëwaat. am na ñi nga xam ne seen bëñ danañu jaune. waaw comme fii tey waa Kaolack. nga baal ma dagg la dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo allo xam naa dina ñëwaat waaw. waaw ci Kaolack waaw léegi am na ñi nga xam ne ni ñuy wax bëñu Kaolack. ñu koy tuddee ci suñu jargon dentiste la fluorose dentaire. moom la ñuy wax kadam. waaw mooy wax kadam. donc fluorose dentaire boobu boo xoolee ci jeunes yi nga xam ne dañuy am li ñuy wax seen biir ndox dafa am un excès de fluor. fluor boobu lu baax la day protéger bëñ mais bu dee dafa ëpp ci ndox mi loolu mooy tax mu excès de fluor boobu mooy tax bëñ yooyu di jaune. c'est ce qu'on appelle la fluorose dentaire. fluorose dentaire boobu bon l'inconvénient c'est l'effet esthétique c'est-à-dire que dafa rafetul mais boo xoolee ñi nga xam ne seen bëñ dañoo kadam ñooñu dañuy am ay bëñ yu dëgër. parce qu'il y a une hyperfluorose qui est là donc la dent elle n'est plus sensible comme ñi nga xam ne bëñu normal yi ñuy gaaw a sensible parce que fluor bi dafa bëri ci bëñ bi parce que boo xoolee nit souvent bu dee da nga am ce qu'on appelle les sensibilités dentinaires on leur prescrit des pâtes fluorées pour ñu mën a reconstituer cet émail pour que sensibilité boobu dañ donc yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne dafay jaunal bëñ am na li nga xam ne aussi nit ñi mën nañu am les hypoplasies dentaires c'est ay taches yi nga xam ne dañuy nekk ci bëñ bi à des endroits am na ñi nga xam ne aussi ils peuvent avoir ces taches au décours de prise de médicaments par exemple les femmes qui sont souvent en état am na xeetu garab yi nga xam ne yi ñuy wax les cyclines bu ñu koy jël mën na affecté bëñ yi ba jox leen couleur yi nga xam ne ay couleurs yu jaune yooyu. jërëjëf docteur donc bu ñu jëlee loolu dugg si ci maintenant mag mi nga xamante ni lii ñu wax ni yëpp ci wàllu prévention la moom ak xale bi yëpp ñoo ko bokk yem mais ñu gis souvent que ni mag ñi ñu ngi faral di commencer ñàkk seen bëñu kanam dama xamul loolu lan moo waral ni est-ce que dafa caagi ni bëñu gannaaw mooy dëgg ci dañoo gën a sax dañoo gën a màtt que bëñu kanam yi lan moo tax souvent bu ñuy seen bëñ yi di wadd bu ñu muy commencer ci bëñu kanam yi wala ci bëñu gannaaw bi. waaw xam nga peut-être aussi c'est un constat comme c'est le devant qui est le plus visible ci kanam mooy li nga xam ne mooy lay nit ñi di gis mun nañu am impression que ni bëñu kanam li mooy liy dañ alors que c'est pas ça du tout lu ci gën a bëri c'est les molaires les mooy dëgg ji ñoom ñooy gën a parce que ñoom ñoo ëpp sollicitation parce que nit am na lu ñuy wax la mastication c'est-à-dire boo yëy ñam yi molaires yooyu ñooy def rôle boobu incisive mooy bëñ yi ci kanam ñoom seen rôle am na njëriñ gaa mais lu ëpp solo mooy dëgëj ji parce que incisive yi ñoom dañuy dagg rek c'est-à-dire que boo bëggee couper une chose incisive yi ngay jël nga coupati ko mais pour nga mën a mâcher c'est-à-dire nga yëy normal loolu dëgëj ji ñoo koy def donc comment on appelle ça à force d'utiliser les dents à force de vraiment nga koy solliciter donc les molaires yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp sollicitation su fekkee y a pas d'hygiène parodontale yooyu nga xam ne ñoo ëpp sollicitation ñooy gaaw di bouger di am attaque infection parodontale mooy affection ciñ boobu de telle sorte que ñuy wadd ñuy dañ lu ci gën a bëri du bëñu kanam yi ñooy kii ba ñi ci ginnaaw yu ci gën a bëri moom la ñuy farataal di kii mais comme ci ginnaaw la nekk c'est pas visible de ce fait fu mu nekk mën nga ñàkk sa molaire yëpp mooy daañu dëgg yi ci biir kenn du ko xam mais il suffit juste nga perdre benn bëñ ci kanam ça devient visible parce que loolu lay nit ñi di gis c'est la phase esthétique de la dent mais c'est pas bëñ yi ci kanam mooy li nga xam ne mooy lay mag di farataal di ñàkk wala yooyu waaw. donc loolu li ci am solo mooy kon insister ci mag mi bu dul mag bi sax mooy nit ki dem di seeti dentiste bi de manière vraiment régulière. di ko seeti obligatoirement benn yoon comme ni nga ko waxee benn yoon par at. maintenant bu ñëwee ci wàllu bëñ yooyu di wadd comme dañu wax ni bëñ bi farata la. est-ce que kon du jaadu mag mi nga xamante ni dafay soxla lekk soxla marché mooy sàqameeg yooyu est-ce que du jaadu que chaque jour que bu amee problème bëñ bi ñu dem jéem a seet nu ñu ko mën a changer muy benn ñaareel bi bu ñu koy changer naka la ñuy defee prothèse bi ak naka la ñuy defee changement boobu ça veut dire ni ñu koy montalee bëñ bi xam na ñu ngi foog na téléspectateurs yi comprendre nañu leen bëgg a wax mooy comme ni nga ko waxee léegi bëñ bi wadd ñu constaté ko bañ ne rek ni mag la mag moom forcément ay bëñam day wadd te comme li nga waxee ne mën nga dund téeméeri at ak say bëñ kon dafay jaadu bu loolu amee ñu yóbbu ko ci dentiste pour trouver solution ci loolu exactement waaw merci loolu question bu am solo la xam nga boo xoolee sànq ci sama biir wax nee naa leen la phase de la digestion gémmiñ joue un rôle important sur la digestion parce que c'est la première phase de la digestion
mooy boo lekkee pour ñam yi mun a jaar fu ñuy jaar ak yooyu gémmiñ def ciy jouer rôle bu am solo boo déggee ñuy wax gémmiñ nag sa bëñ moo tax parce que nit tey bu amul bëñ munoo lekk yàpp à moins que ñu hachel la ko ñu jox la ko donc bëñ yooyu mu ëpp solo ci phase digestion bi de telle sorte que nit bu ñàkkee bëñ conséquence ñàkk bëñ dafa bëri y a tellement de conséquences yi nga xam ne ñàkkum bëñ dina ko indi wax naa leen léegi constipation bi parce que boobu yeyul ñam yi bu baax dootoo ko digérer bu baax constipation boobu mën na dem ba indi la ay hémorroïdes donc yooyu yëpp ay conséquences yu am solo la donc bu nit bu xasee ba mu ñàkk bëñ dafa war a dem xooli dentiste bi en fonction de bëñ yu mu ñàkk y a des moyens palliatifs yi nga xam ne war nañ ko mën a restaurer gémminam mooy remplacer waat ko bëñ yi nga xam ne dafa manqué donc loolu lu ñuy wax les prothèses dentaires prothèse dentaire boobu am na plusieurs façons y a des prothèses dentaires amovibles mooy yi nga xam ne poche démontable yi nit da koy dugal di génnee di raxas am na yi nga xam ne c'est des bridges des prothèses dentaires fixées am na yi nga xam ne c'est des implants yi nga xam ne dañ koy fixer directement ci yax bi donc il y a plusieurs façons de prothèse dentaire loolu boo demee ba seeti dentiste bi moom dana xool indication bi c'est-à-dire bi nga xam ne moom lañ la war a defal souvent tamit nag le coût est un peu cher souvent nit dina mën a am indication d'une prothèse implantaire wala d'un bridge mais du am les moyens de faire ce bridge il se rabat à la prothèse dentaire amovible mais l'un dans l'autre ce qui est important mooy na nga remplacer bëñ yi nga xam ne da nga ko manqué parce que bëñ du pour signe rek du pour ree rek bëñ pour mën a lekk la parce que boo amul bëñ yu baax doo mën a lekk te bu la bëñ manqué aussi mën na la indil yeneen problème yi nga xam ne ay bopp yuy metti ak yooyu yëpp parce que souvent dama koy expliquer samay patients j'avais eu un jour dama amoon benn jour benn malade boobu bopp bi da doon metti toujours mu dem ci neurologue yi ay xool ñu def ay scanner ñu def ay EMG ñu def ay EEG électroencéphalo fu nekk mu dem on ne voit rien fu nekk mu dem on ne voit rien léegi bëñam di metti mu ñëw ci man léegi quand la bu mu ñëwee ci man bëñ bi di metti ma gis bëñ boobu c'était irrécupérable ñu dindi ko après mu expliquer ma nag un peu histoire maladie am boobu ak yooyu mu fu mu jaar yépp mu expliquer ma ne que ah mën na nekk loolu de je ne suis pas certain que ça soit ça mais mën na nekk loolu parce que jàngaloon nañu nit bu dee da nga manqué am ay bëñ am na lu ñuy wax ci suñu jargon le SADAM c'est le syndrome algodysfonctionnel de l'appareil mandigateur c'est-à-dire que bu dee da nga manqué ay bëñ force bu say muscles yi di def à tout moment di contracter pour jéem a rétablir cet équilibre là ça fait une contraction musculaire permanente qui est là à la longue ça te donne des céphalées terribles yi nga xam ne day metti sa bopp day metti donc bëñ yi nga manqué y a un déséquilibre de l'occlusion mooy boo mattee am na déséquilibre boobu nga xam ne dem ko am à tout moment les muscles sont là en train de se contracter en permanence pour jéem a rectifier équilibre boobu mën na la jox li ñuy wax les céphalées ces maux de tête donc essayons de réapparaître c'est-à-dire bëñ yi nga manqué ñu réparer la ko ñu xool mën na am nga am chance effectivement bu ñu demee ba réapparaître ko il est guéri il n'a plus ces problèmes donc comme li ma leen ko waxee bëñ yi manqué problème yi muy indi bëri na souvent bëñ bi mën na metti mu jàpp bopp bi di metti bëñ bi mën na metti mu jàpp nopp bi di metti mën nga am sax des problèmes de dents yi nga xam ne da lay dem ba jox la des problèmes cardiaques donc la dent est vraiment vitale la dent c'est un organe qu'il faut sauvegarder à tout prix parce que li dépendre ci moom dafa bëri ce n'est pas pour rien que les cardiologues bu ñu ñëwee consulter un patient ñu war a def intervention avant que ñuy def dara dañuy koy envoyer dentiste yi ñu ne na ngeen ñu vérifier le gémmiñ gi est-ce que amul problème dentaire ORL aussi kazalik même en cancérologie souvent bu ñu waree def seen radiothérapie wala yooyu souvent dañuy envoyer les patients pour ñu vérifier la bouche et tout donc vraiment pour dire que nit ñi bëñ lu am solo la lu ñu war a toppatoo la kon sunu mbokku téléspectateurs yi dégg ngeen ko ñuy fàttali rek ni ci émission bi ci ngeen bokk ndax mag mi xëy na moom mooy moom émission bi waaye ñi dëkk ak moom nekk ak moom ñoom itam ci émission bi lañ bokk donc mën nañ woote ci 88 628 66 92 dégg ngeen ni kon docteur Boly waxee léegi ni lu bëree ngi dal mag fekk na xëy na bu ñu toppatoo woon bëñ yi loolu du ko dal kon bëñ dafa am farata am solo te mooy nekk li njëkk parce que nit lépp luy dem ci biir ci moom ci gémminam lay jaar li ci ëpp muy alimentation yi muy jël bu amee jàmm kese te gémmin gi bëñ yi mooy moom nga njëkk a dajal kon donc
jaadu na ñu jox bëñ yi gëdd boobu te wax na ko léegi mu ni mag mu ñàkk bëñam bu ñu wax ni mag la rek dafa war a ñàkk bëñam nañ ko yóbbu ci chirurgien dentiste bi pour mu xool bëñ bi ban bëñ la ak naka lañ ko war a remplacer mais mu am aussi ñaari position ci gémmiñ docteur Boli ñu ko di ko wax léegi naan bëñu kaw ak bëñu suuf léeg-léeg di ngay gis koo xamante ni dafay am méttitu bëñu kaw ñu ne ko ndax doo dem seeti docteur mu ni bëñu kaw kenn du ko laal dafa sax ci bopp loolu naka nga mën a expliquer sunu mbokk yi ñuy déglu ak surtout troisième âge pour ñu xam loolu naka la demee ak ban différence yi ci nekk. Merci Ron loolu aussi c'est une question vraiment importante parce que man personnellement gis naa ki nga xam ne ne bon il a perdu la vue à cause de ça la vue il est décédé à cause de ça. voilà balaa ñuy def am na ko nekk ci ligne bi salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ na nga def Mamadou. ñu ngi sant bu baax. waaw bisimilah. waaw xam naa mel ni ñu ngi topp émission bi. di leen wax ne émission bu am solo la. di leen ñaanal yàlla aussi ngeen yàgg ko mën a taxawee. incha allah. xëy na ñun si man sama jëmi bopp mën na am sax am na problème mu dentition bi muy wax. mais encore maa ngi fekk benn malade boo xam ne yàlla dafa def ñeent bu ñoom lañ ko wekki ci kanam. ñeenti ba ñu kanam lañu wekki. ci kanam waaw te mag la. ci suuf yi. te mag la surtout loolu moo tax ma doon gën a woote pour xool ba xam qu'est-ce qu'il faut faire pour jéem ko te loolu mu manqué. ñeenti bëñ yi docteur moo ko dindi wala dafa waddal. docteur ko wekki. ah. docteur ko wekki. docteur ko wekki. waaw dafa ànd ak yeneen jàngoro nag. mais docteur ko wekki ba sax bilan bi ko dindee mu ngi ak man yooyu yëpp. moo tax ma ne woon naa dugg ci programme bi laaj docteur ba xam ne surtout bu fekkee ne privé la wala dafa nekk ci hôpitaux yi ñu xam ne xëj na adresse am pour jéem a mën a orienté ko boobu ndax borom juróom ñaar fukki at ak nangam. kon mel na ni at ñi ngi bëgg a bëri tuuti. di ko ñaanal yàlla mu mën a egg centenaire. xëj na kon mel ni du ñàkk ñu jéem a mën a xool nu ñu def pour jéem ko wutalaat yooyu nga xam ne dafa tëj. d'accord. waaw xam naa après bu émission bi jàllee bu ñu fa wootee dinañ la wax adresse docteur ak fi mu nekk mais docteur dégg nga question bi. ci ban numéro la ñuy woote. waaw mën nañ woote ci numéro boobu numéro serveur bi nga woote léegi nii mën nga ci woote après dinañ bàyyi coordonnées ak yëpp foofu. nga ko jox sama numéro. waaw mais bi ñuy présenté rek wax nañ ni moom mooy kilifa yu service dentaire bu université. déjà foofu lay liggéeyee. voilà donc docteur Boli dégg nga question bi. par rapport ak. waaw jërëjëf. ok sëriñ bi jërëjëf ci question boobu donc pour numéro bi amul problème hein, vous pouvez donner ça aux patients si c'est pas une publicité quand même gratuite chez vous il y a aucun problème hein. Vous pouvez donner mon numéro aux patients qui voudront se faire consulter. léegi pour moom pour lu mu wax ki nga xam ne dafa manqué les bëñ comme ni ma ko doon waxee nee naa bëñ lu am solo la ci nit parce que bëñ mooy tax nga mën a lekk bu baax nga mën a yëy ñam yi bu baax donc kooku surtout que mag la kooku bu ngeen xoolee kon soxlawul bëñ yi pour des raisons esthétiques c'est-à-dire pour rafet kooku dafa war a am bëñ yi pour mën a lekk normalement donc amul benn problème bu émission bi pare bu wootee fii ñoom dinañ la jox numéro bi donc boo ñëwee université service médical des étudiants su ngeen laajtee docteur Boli foofu laa nekk responsable cabinet dentaire bi lu ci mënte war incha allah dinañ leen jéem a jàppale xool wax leen li ngeen war a def. léegi man ma yokk rek ci question bi avant ñuy jàll ci développement yi nga ne ko mooy def ni ba ñuy waddalul boppam waaye docteur moo ko dindi ça veut dire normalement chirurgien dentiste moo ko dindi. est-ce que dafay am ni xëy na ñoom dañu amul information bi wala léeg-léeg. parce que ni mu waxee ni docteur moo ko dindi dama man est-ce que njortuma sax ni da ko dindi pour def un traitement def un suivi wala bañ mën nga ko dindi tey rek monté waat ko suba. non bañ mënoo ça dépend aussi ah. Ça dépend il y a des prothèses yi ñuy wax les prothèses sanglantes nga xam ne nit ki day ñëw tout de suite nga dindi bëñ bi fekk jëloon nga mesure nga defar sa appareil nga xam ne da ngay dindi rek nga monté. loolu la plupart du temps c'est les jeunes c'est les personnes professionnelles yi nga xam ne duñu mën a dem ci seen liggéey wala fi ñuy nekk ak jaal bi. de ce fait on appelle ça les prothèses sanglantes avant ngay wekki bëñ bi da ngay jël mesure bi defarlu appareil bi ba pare xam ne boo dindee rek nga monté waat du lu gën parce que du ci gën a bëri après dafay aaju li ñuy wax rebasage ak yooyu yëpp bu demee ba ciiñ bi dellu appareil bi dootul dëgër bu war mën na yolom ak yooyu yëpp
mais pour des raisons quand même professionnelles esthétiques dinañ ko def léegi moom comme mag la c'est sûr et certain que comme li may wax dindi bëñ en général c'est toujours la dernière solution. Ok. Si c'est pas des problèmes prophylactiques yi nga xam ne dans le cas des traitements orthodontiques ñi nga xam ne seen bëñ dañoo tegle ñu wax ce qu'on appelle les extractions programmées pour mën a avoir de la place pour mën a annuler bëñ li foofu rek mooy cas yi nga xam ne di nga gis ñuy dindi bëñ te fekk bëñ bi dara dalu ko wala les dents de sagesse yi nga xam ne mooy ñetteelu dëgg yuy mujj yooyu lu ci gën a bëri c'est des dents à problème. Donc souvent dañ leen di dindi systématiquement avant sax que muy génn sax à l'état de germe on fait ce qu'on appelle une germectomie on les enlève mais bu dul loolu kenn du dindi bëñ pour dindi boo demee ci dentiste bu dindee sa bëñ rek dafay fekk ne loolu mooy indication bi parce que bëñ bi ak lu mu mënti doon da nga ko war a jéem a sauver à tout prix soo demee nag ba nga xam ne bëñ bi elle est irrécupérable wala y a un facteur vital en jeu c'est en ce moment que ngay dindi bëñ bi léegi nag kooku xam naa ne dentiste bu mu xooloon ba dindi bëñ bi c'est sûr que loolu mooy indication bi dentiste boobu sax mu demoon ci yoon su ko waxoon moom daf ko war a remplacer en principe war na ko mën a defal war na ko mën a remplacer le bëñ yi malgré l'âge avancé de la personne bi muy wax parce que nee naa leen remplacer bëñ yi du raison esthétique rek parce que c'est pour des raisons fonctionnelles da nga ko war a mën a utiliser pour nga mën ci lekk donc mën na dellu ci dentiste bi ko dindiloon mu wax ko mën na ñëw aussi à mon niveau en tout cas tout est pareil li nga wax nag bëñ doo ko dindi tey rek nga bëgg ko remplacer tey parce que il faut nga bàyyi ba ciiñ bi wér nga mën ko remplacer. dafa xam naa moom dafa dellusiwaat xam naa pour bëgg gën a leeral waaw. waaw docteur salaamaaleykum. excellent. waaw xam nga dellusiwaat yi c'est vrai lu nekk la c'est pas parce que docteur bi dafa dindi bëñ bi toolu ko mu dindi ñeenti bëñ yëpp doon yànq ci métti. nga xam ne moom dem na ba xëy na sax lekk sax jafe woon na ko. donc principe bi looloo taxoon ñu wekkil ko ba ñu ne wekki gi ñu ko wekk sax dafa gën ci moom ndax man bi ma ko gisee wan na ma ko waaye tubaarkàlla amatul benn jafe-jafe ci wàllu bëñ boobu. ciiñ mi it boo ko xoolee fa bëñ bi nekkoon fermé na. alhamdulilah fi bëñ yi dañuy fermé na. donc maladie la woon boo xam ne mu ngi woon ak moom bëñ buy ñànk xam nga moom tànk dindi woo ko defe naa ni borom du am jàmm. moom da doon téye ci jàttu benn bëñ bi di ko yëngal di gis muy yëngatu. waaw loolu moo tax loolu rek laa la bëggoon leeralaat pour gën la noppal ci xalaat bi. te li nga tontu sëriñ journaliste boobu lu nekk la ni docteur bi dindiwu ko pour le plaisir di dindi. dafa fekk ne beneen solution nekk fa woon loolu dindi. jërëjëf kon xam nga mooy li ñu ngi koy wax rek ni émission bi seen émission la ñu ngi koy suivre c'est très important. mais bi muy dugg di laajte yaa ngi woon ci benn kii bu am solo. mooy wekki diggante ba ñu kaw ak ba ñu suuf. kii naan du ma wekki ndax lii waaw. ok boobu maa ngi si doon expliquer benn expérience bi nga xam ne dama ko vivre avec un patient. parce que bu mu ñëwee bëñ bi xam nga évolution carie dafa doy waar. parce que carie comme ni ma ko waxee dafay commencer di laay lu ñuy wax émail. boo ko fajul mu dem ba ci dentine bi boo ko fajul mu dem ba ci pulpe bi mooy tissu irrigation moom mooy luy dund ci biir bëñ bi boo ko fajul mu dem ba lu ñuy wax le desmodontite dem na ba laal desmodonte boo ko fajul mu évoluer ba def cellulite mooy lex buy neewi boo ko fajul mun na dem ba nekk ostéite mooy ñi ngay gis seen lex yi def benn trou nii bënn neewi ba bënn yooyu boo ko fajul mun na dem même ba vers un cancer. Bon quand le patient est venu mi ngi ñëw à l'état de ostéite bëñ baa ngi neewi ba bët bi suulu ma consulté ko ma ne ko soxna si de sa bëñ bi il faut mu dañ y a plus de solution dañ ko war a dindi dafa nam mu ne ma noo bëñu kaw kenn du ko dindi ma ne ko loolu wax la rek mu ne ma non dañ ma ne bëñu kan kenn du ko dindi dem naa fu nekk ni ma ne mais man dañ ma ne duñ ko dindi ma ne waa ñëw ñu lay wax loolu duñu ay professionnel loolu ay croyance la rek yi nga xam ne nit ñi dañ ko def si bopp nit ñi bëñ bi boo ko dindiwul mun na la indil beneen problème et effectivement elle est restée sur sa position ne du dindi bëñ bi ba finalement c'est une patiente qui est décédée donc elle est décédée mais donc li may wax téléspectateurs yi mooy bëñ bu ci kaw ñun dentiste yi moo gën a yomb dindi sax que bëñ bu ci suuf parce que ci kaw booy def piqûre bi nga xam ne moom ngay def pour bañ bi pour booy dindi bëñ bi nit bi bañ ko yëg ci kaw lay gën a gaaw a jàppe que ci suuf parce que lu ñuy wax corticale osseuse bi pour bëñ bi di samp elle est plus spongieuse moo gën a gaaw a jàll pénétration comment on appelle anesthésie bi que bu nekkee en bas où la corticale est très très compacte donc dindi bëñ bu ci kaw ñun dentistes yi moo gën a yomb ci ñun dindi bëñ bu ci suuf
te amul benn danger pour le patient. Donc croyance la rek ñuy foog ne dafa jege bët bi ak wala yooyu loolu du ci dara. Donc dama bëgg nit ñi xam ne bés boo demee ba seeti dentiste mu constaté sa bëñ bi dafa war a deñ xamal ne lu mu la wax loolu mooy solution bi. nee naa leen le dentiste bu demee ba décider dindi bëñ xam na ne loolu mooy la dernière solution. Donc yow en tant que patient boo ñëwee bu ci opposé wu parce que moom lu muy def yaakaar naa xam na ko su fekkonte ne loolu bu ko dindee da lay indil problème je pense que du ko def. Comme ni ko auditeur bi léegi waxee souvent l'extraction peut être aussi préventive. L'extraction aussi est un traitement. Parce que am na fi ngay toll bëñ boobu bu jógul ci yow doo mus a wér. Donc dindi bëñ boobu il faut que mu am pour que loolu nekk ci yow mu mën a wér. Il faut que nit ñi xam ne l'extraction aussi fait partie du traitement de la bouche. balaa ñu sori am na ko nekk ci ligne bi salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu woote. sëñ bi ñoo ngi leen di ziar. waaw sëñ Youssoufa Diop. mais man dégguma dara de. waaw ñu ngi lay dégg laaj. voilà dama bëggoon am numéro docteur bi parce que man Youssoufa Diop la maa ngi wootee Grand Yoff bi. dama dindi ñaari bëñ ci kaw mais ëpp na ñeenti at ba léegi mu ma def ay problème yu nekk sax. dëgg la. voilà te ci benn cabinet dentaire laa ko dindi woon bu ma wax turam fii mais dëgg-dëgg sonal na ma ba léegi nii. léegi man dégguma dara nag fi ñu toll nii dégguma dara man. waaw rek laay xool nii mais dégg moom bu ma ko yokk te mu yàq dégg bi. waaw boo paree dara man. boo paree nga yokk sa télé déglu docteur dina la wax ci li nga laaj. ñu ngi lay dégg bu baax. voilà loolu daal moo doon sama kii sonal na ma trop mais daal dëgg-dëgg man nañ ñeenti at daal moo ko dindee ba léegi. lan moo ko sonnal. lu la sonal nii. waaw dama dindi ñaari bëñ ci kaw bëñu kaw la. waaw. dafa doon metti ba bënn. ma doon ko traité en Europe xam nga bëñ dafa xaw a seer. ma ñëw vacances fii rek ñu boole ma benn cabinet dentaire ma dem fa mu dindil ma ko. su ma juumulee 2010 la woon. waaye ba léegi fi ne nii maa ngi vacances Sénégal mais 2010 ba léegi. daf may sonal trop. d'accord dina ci indi solution. waaw. ok. xam naa docteur su ko du nekkee bu dee du la gêner. mën nga joxe sa numéro téléphone ñu bind ko fii pour mbokk yi koy soxla. ndax loolu aussi émission bi tamit da ciy baax pour di jàppale. waaw troisième âge ci loolu ak lii nga xamante ni moom la wax comme interpellation ci problème yi. am noonu. léegi moom pour sa question. parce que dafa ne bu ma dindee bëñ bi ba léegi def ma sonal. moo tax bëggoon naa ko poser question bi su fekkente ne mu ngi ñuy déglu toujours. su mënee rebondir pour mu wax ma moom lan moo ko sonal bëñ bi ñu dindi moo ko sonal wala bi ñu ko dindee ba pare ba léegi dafa nekk di metti wala jaal bu mu am moo ko sonal parce que sonal bu muy wax laa comprendre parce que su fekkee sa bëñ dafay metti boo demee ci dentiste ba xam ne solution bi amatul lu dul dindi bëñ bi su bëñ bi day xasee ba dañ ba ciiñ bi wér ci yoon waratoo am mettit lu lay sonal. Donc sonnal boobu muy wax laa bëgg a xam. waaw dafa mel ni ñëwaat na waaw sëñ Youssou. waaw dafay laaj. waaw ni yow da nga ni bi nga dindee bëñ bi ba léegi daf la sonal. bi ma dindee bëñ bi ba léegi dindi naa ko presque at. dafa teew wér. bon sama docteur fële en Europe. moo ma doon jox ay antibiotiques ak yooyu. mais dafa dem ba nangatuma jox sa antibiotique parce que dafa yàgg ci antibiotique yi ma doon jël. def naa scanner def naa yu bëri rajo yu bëri foofu. mais daal dëgg-dëgg après benn neurologue lañ ma mujj a boole sax ni ma xëy na dañoo laal neer yi wala nangam. mais ba léegi daal moom may sonal. waaw kon xam naa daal ni ñu la ko waxee léegi. waaw mun nga jël contact docteur Boli. waaw xam naa dinañ bind sax balaa yàgg numéro téléphone. voilà kii kon bi ma coupé déglu jël numéro bi. voilà su ko defee boo ko jëlee boo demee ci moom ngeen toog ci lay gën a yaatu te ci lay gën a leer incha allah. waaw jërëjëf. donc docteur Boli li ma waxoon rek bu nekkee mën nañ jàllale joxe numéro téléphone bi su ko defee ñu jël ko. amul benn bu baaxee sunu mbokk téléspectateurs yi ak fi ñu mën a fekk pour. d'accord
waaw amul problème sama numéro c'est le 77 633 73 67 77 633 73 67 voilà docteur Boli service médical des étudiants. voilà ma ko jël nañ donc ku jël numéro bi incha allah après xam naa dinañ ko jàllale léegi ci écran bi pour nit ñi ko soxla mais yaa ngi doon développé léegi ci wàllu bëñu kaw beeg bëñu suuf bi pour wax ni comme ni nga ko waxee nii dindi sax bëñu kaw moo gën a yomb dindi bëñu suuf te li nga ci wax léegi dafa am solo moo di bëñ bu ko docteur bi xoolee ba néew dafa war a daj rek c'est parce que beneen solution amatu fa kon donc loolu xëy na yàlla mooy faat waaye am na leen loo xam tamit sabab bi da ciy bokk waaw ndax bu ñu la nee xëy na lii boo ko defee mun na la dimbale nga bañ ko def tamit xëy na bu ci lor amee dañ naan peut-être def nga ci benn jéego mais may ñëwaat di laajte ci wàllu ba tey bëñu mag mi nga xamante ni commencé naa wadd xam nga léeg-léeg di nga gis mag nga seeti ko gis ay bëñam wadd ba mu desee ñaar wala ñett wala ñeent kooku bu ñëw seet si docteur bi kooku lan mooy solution ndax li jote par boo ne 32 dents la nga ni ñeent moo ci manqué rek est-ce que dama koy defal prothèse 28 dents wala da ñeent yi ci manqué yi ci des dañ koy dindi pour mun ko defal prothèse totale lan mooy solution bi ci loolu waaw loolu comme ni nga ko waxee aussi toujours c'est des questions vraiment intéressantes yi ngay poser malade bu ñëwee dentiste bi bu la xoolee dafay examiner léegi bu examiner sa gémmiñ en fonction de li nga desee noonu ci bëñ day xool état bëñ yooyu fu mu toll parce que su fekkee da nga war a def ce qu'on appelle les prothèses amovibles mooy poosé yi nga xam ne da nga koy dugal di génne bëñ yooyu di des mën na la dimbali su fekkente ne wér nañu mu am weñ yi nga xam ne mooy téye appareil bi mooy crochet yi mu jàpp si mais souvent su fekkente ne bëñ boobu amul un bon support parodontal su fekkente ne lu koy téye fu mu samp ci biir yax bi dëgërul bëñ boobu bu fekkee da nga nar a pooseel borom nga jël sa weñ yooyu nga jàppale ko ci bëñ boobu bëñ yooyu dootul ñu mën a attan loolu à la longue bëñ yooyu dañuy wadd te bëñ yooyu bu ñu waddee appareil bi nga defar malade bi dootul mën a taxaw ci biir gémmiñ gi donc il sera obligé defaat beneen appareil donc mu nekk ñaari frais ci malade bi de telle sorte que souvent malade bi bu ñëwee le dentiste bu ko xasee ba examiner day poser indication bi est-ce que ces dents qui restent en bouche elles sont saines parodontiquement saines pour pouvoir supporter une prothèse est-ce que bëñ yooyu wér nañu ba nga xam ne war nañu mën a téye poosé bi su fekkente ne def na examen bi complémentaire def rajam xam na ne bëñ yi des war na mën a téye prothèse bi dentiste bi da koy bàyyi sur place parce que comme ni ma leen waxee toujours nee naa leen dindi bëñ c'est la dernière solution su fekkente ne nag xool na indication yi bëñ bii boo ko fi bàyyee tamit tôt ou tard fii ak 1 an dafa nar a wadd mieux vaut l'enlever nga intégrer ko ci prothèse bi donc nit ki quelle que soit édentation bi nga xam ne am nga ko nga am bëñ wala nga bañ a am bëñ y a toujours une solution de mettre des prothèses dentaires su fekkente ne sa ciiñ wér na bu dee amul benn feebar particulier bi nga xam ne mu ngi ci biir gémmiñ gi nga nekk un édenté total mooy ki nga xam ne dafa ñàkk bëñ yi ba mu jeex tak wala un édenté partiel mooy ñi nga xam ne dese nañu ay bëñ y a toujours une solution pour ñu mën a leen pooseel am na ñi nga xam ne bu ñu demee ba seen bëñ jeex tak bu fekkee amuñu moyen mën nañ leen defal ce qu'on appelle les prothèses amovibles totales haut et bas mën nañ leen defal loolu prothèse démontable ci kaw ak ci suuf ñi nga xam ne dañ leen koy pooseel début bi day fay xawee jafe mais à force nga koy kii noonu mën nga ci adapté wu di nga ci lekk lu la neex su fekkee borom am na moyen aussi on peut lui faire ce qu'on appelle les implants mais les implants quand même dafa xaw a cher mais ñu ngi ko fay def quand même donc quelle que soit l'édentation su fekkente ne y a pas un problème parodontal y a pas une maladie particulière telle que les cancers etc on peut toujours réappareiller le malade loolu am na solo mais damay laaj taxaw seetlu ci wàllu implant bi ndax implant bi buñ seetloo dafa di loo xamante ni dañ koy def ci yax bi compte tenu personne troisième âge bi est-ce que am na at comme ni ñu waxee ni comme dañuy wax ni nit ki mën na dund 100 ans yore ay bëñam est-ce que bu nekkee toll na fenn foo xamante ni ba dem na ba 90 jàpp 100 ndax li tax ma koy laajte dañ ci mën a musa am benn exemple kii bëggoon defal papam ay prothèse papa ji ne ko man implant laa bëgg mun ko déedéet papa da nga nekk mag sa doole attanatul implant loolu est-ce que lu vérifié la wala oui c'est vérifié xam nga nee nañu le troisième âge mooy les personnes vieilles donc bu ñu waxee vieillesse rek cela veut dire tout ce que cela veut dire parce qu'on quand on parle de vieillesse c'est tout un processus qui est là la gérontologie xam nañu ko donc nit boo xasee bay jëm di nekk mag donc say cër léppay màgget toute
toutes les facultés les capacités yi nga amoon yépp dañuy wàññeeku donc de telle sorte que capacité réactionnelle bi nga xam ne moom la sa organisme doon am yooyu yépp day wàññeeku parce que implant dafay laaj lu ñuy wax ostéo-intégration c'est-à-dire dafa am weñ bi nga xam ne dañ koy dugal d'abord ci biir yax bi buñ dugalee weñ boobu ci biir yax bi ba pare dafa war a intégré wu suude wu waat ci biir yax bi ba pare bu demee ba wér ba mu leer na weñ boobu nar a téye appareil bi jàpp na ak yax bi ba pare nga door a commencer def la prothèse implantaire donc ostéo-intégration boobu en fonction de l'âge aussi mën na diminuer les chances de réussite parce que aussi bien chez l'adulte que chez le jeune il peut y avoir un rejet de l'implant donc plus ngay gën a jëm mag chance bi aussi de réussite bi aussi mën na wàññeeku mais l'âge n'est pas quand même une contre-indication absolue pour une prothèse dentaire. De toutes les façons, le dentiste qui doit le faire, il fera ses radios, il fera ses examens complémentaires. Avant de décider de faire ça, il faut que me pose indication bi xool ba xam est-ce que réellement c'est techniquement faisable et c'est cliniquement faisable. kon donc bu ma déggee xëy na pour régler problème boobu souvent mooy wax nga léegi ni am na ñoo xamante ni sax balaa ñoo yegg ci juróom fukki at xëy na seen bëñ wadd mooy mu jeex parce que loolu tamit mais comme processus la te nit dafa soxla bëñ kon est-ce que dina jaadu kon buñ commencé gis problème bi ci benn âge bi bien que duggagul ci 3e âge comme ni nga wax noonu mu nekk genre prévention jéem ko xool moment boobu nu ñu ko mën a programmer defal ko implant ba nga xamante ni loolu dina ko mën a yóbbaale ba bis bi wuy ji borom effectivement parce que xam nga bëñ bu manqué comme on dit la nature ayant horreur du vide donc su fekkee par exemple bëñ bi ci suuf nga manqué bëñ bi ci kaw bu mu tollaloon bu mu naroon janool bëñ boobu boo maatee du am lu ko bloqué bëñ boobu day continuer di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc bëñ boobu nag nu muy dem bay wàcc comme bëñ boobu am na lu ñuy wax le parodonte les tissus de soutien de la dent moom moo koy téye bëñ bi à force muy wàcc day dem ba dootul dëgër bëñ boobu à la longue mën nga ko perdre boo manqué bëñ bi tamit bëñ yi ko sekk dañuy jéem a fermer wu place boobu bu ñu bëggee dem di fermer wu place boobu seen diggante ak yeneen bëñ yi ko sekkoon day am espace de telle sorte que booy lekk ñam yi du dugg ci diggante boobu ñam yi bu ñu xasee ba dugg ci diggante boobu brosse bi du ko mën a génnee ni mu waree donc ñam yi bu ñu fa defee ay 24-48 heures micro-organisme yooyu nekk ci biir gémmiñ yi day commencé def ay microbes yi nga xam ne dañuy commencé di lekk ciñ bi di attaquer parodonte boobu mën na dem ba bëñ boobu di commencer moom tamit yànq de ce fait boo dindee bëñ moo tax ñi ñi wax ne boo dindee bëñ da ngay dindiwaat beneen lu ci gën a bare looloo koy indi nga dindi bëñ bi au lieu nga remplacer ko nga bàyyi ko noonu donc day créer ce dysfonctionnement qui est là yeneen bëñ yi def am espace ñam yi dugg à la longue elles sont attaquées elles bougent nga nekk di ko wekki ba mu jeex xam naa ne esprit boobu la nit ñi di wax ne bëñ de boobu bi génnee rek da ngay dindiwaat beneen mais su fekkee benn bëñ bi da nga ko dindi nga remplacer ko donc problème yi ma wax yépp dootul am léegi nag comme li nga waxee mën na nekk implant c'est-à-dire boo dindee bëñ bi mën nga wax ce qu'on appelle une prothèse implantaire qui est quand même un peu cher boo ko mënee def mën nga ko def boo ko deful aussi mën nga def sa PAP une prothèse amovible bi nga xam ne da ngay dugal li génne en attendant nga mën a am les moyens pour def l'implant ou bien nga def un bridge mooy bu bëñ bi manqué nga téye nga def bi nga xam ne ni fixe lay doon mais day jàpp ci ñaari bëñ yi sekk bëñ bu deñ loolu mooy bridge un pont ñaari bëñ yi ko sekk ci lay jàpp pour nga mën a remplacer bëñ bu manque contrairement ak implant bi moom souvent du aaju loolu yëpp fi bëñ bi dañ rek boo xasee ba poser sa implant mën nga remplacer sa bëñ faa nga laal yeneen bëñ yi. donc sunu mbokk téléspectateurs yi je pense que solo émission bi sax jéggi na dayo ndax lu tax mooy comme ni nga ko waxee léegi bëñ dafa am solo te ci biir waxtaan maa ngi ciy jàngat yoo xamante ni dañ koy gis ci terrain bi mooy ki ni bëñ bu dëñ day indi bi ci des. ndax souvent dam ci mës a gis kenn ma wax ko mu dem mënu ma dee dentiste bi nee na naa jéem a sauvegarder bëñ bi fekk bëñ bi bënnoon mu ne ko ndax buñ ko dindee dafay bàyyi vide te bëñ niñ taqalantoo noonu dañuy dafa mel ni dañuy jàppante dañuy def genre solidarité seen biir ba nga xam ci ni boo dindee booba da des non seulement dañuy amatuñ kuñ jàpp mais comme ni nga ko waxee léegi bi nga jàkkaar loolu day doon vide moo mu ni comme amul moyen boo ko remplacer léegi nañ ko jéem a plomber mooy souvent ngay dégg ñu ne dañ koy plomber nga gis keneen ku ne déedéet bañ bu bënnee moom dindi rek sànni mais loolu yëpp li koy régler nag mooy li nga wax léegi mooy fexe ba di seeti sa docteur sa chirurgien dentiste lu mu néew benn yoon at bu jot vraiment loolu mooy lu am solo te je pense que sunu mbokk téléspectateurs yi dinañ ko nangu ak ñun ndax 3e âge bi wax nga ko
dañuy remarqué muy jàmbat léeg-léeg lu baree bare te xëy na loolu buñ ko dabu woon ci wàllu bëñ ba loolu dina ko régler dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi allo allo oui allo salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sëriñ bi. maa ngi tudd Moustapha Ndiaye dëkk Grand Dakar. waaw sëñ Moustapha bisimilah. dama doon laajte ay bëñ yoo xam ne dafa déchaussé wu. docteur dina xam li mu bëgg a wax. bëñ yooyu naka la ñuy def pour chaussé waat ko sinon dafay gaaw a daanu merci beaucoup. ok jërëjëf. dégg nga question bi. waaw jërëjëf sëriñ bi ci question bi déchaussement dentaire quand même lu koy indi bëri na donc pour wax tout de suite rek lu koy faj dana xaw a difficile te gisoo malade bi ba nga xam cliniquement lan moo indi ce déchaussement donc man lu ma gënaloon mooy nga ñëw consultation bu ñu xoolee déchaussement bi lan moo ko indi après dinañ mën a xam exactement remède bi nga xam ne moom lañ ci war a mën a def donc pour wax fi tout de suite nii la ñuy defee traitement bi te gisoo malade bi il sera un peu difficile parce que am na lu bëri li nga xam ne mën na indi les déchaussements dentaires donc su fekkee yaa ngi may dégg voilà je pense que baa ngi affiché wu boo jëlee numéro téléphone bi boo ma woowee boo ñëwee en consultation bu ñu xoolee ba gis exactement déchaussement bi lan moo ko indi danañ mën a xool ban solution bi nga xam ne war nañ ci mën a def pour mën ko récupérer ça dépend nag parce que am na ni bëñ bi tamit di déchaussé wu elle est irrécupérable donc loolu yëpp daal il faut que ñu consulter daal xool en fonction de état de déchaussement bi ak le comment on appelle cause bi nga xam ne moo indi déchaussement boobu soo ñëwee incha allah lu ci mënta kii dinañ la mën a xelal wax la lii ak lii moo ciy baax. jërëjëf docteur Boli léegi ñu ngi woon ci cadre prothèse bi implant la amovible la fixe la mais ñu dem ci matière bi. ndax bu ñu seetloo ni bëñ nit ki du ko créer daf fay judduwaale. léegi bu dem ba un certain moment bëñ bi accidenté yàqu na dam na dañ na ñu war ko changer matière bi ñuy defaree bëñ kooku ban matière la li ñuy defaree bëñ matière bi bëri na yaa mun na ça dépend aussi ci li ma waxoon bëñ bi ngay def bu dee fixe la wala bu dee démontable la wala bu dee implant la comme damay wax rek ci li nga xam ne mooy li gën a fréquent fii yi nga xam ne mooy la ñuy def bu dee prothèse démontable yi nga xam ne mooy ñiy defar di dugal di génne les prothèses amovibles ñi ngi koy defalee à base de résine donc de résine la ñu koy defalee c'est des dents à base de résine ak lii téye bëñ bi li ñuy wax fausse gencive bi yooyu aussi yooyu yëpp résine lay doon donc moom la ñuy defaree bëñ yooyu bu fekkente ne nag da nga bëgg a defar les dents fixes ci dents fixes yooyu ça dépend bu dee ay bridge wala ay implant la mën na nekk des dents en porcelaine mën na nekk des dents en céramique comme mën na nekk aussi même des dents en résine de temps en temps quand même on tend à ne plus le faire parce que inconvénient sur les prothèses fixes bu dee da nga jël résine au fil des années c'est-à-dire la résine change de couleur c'est-à-dire couleur résine bi day changé wu nu mu gën a yàggee day dem ba day ñuul parce que day jël les colorations et tout alors que bu dee en porcelaine wala en céramique nga ko defaree si vous avez une bonne hygiène mën nga dund ba dee te fekk couleur bi du changé wu donc on peut les faire en résine ou bien en céramique ou en porcelaine waaw. mais ci wàllu xam-xam ak ci wàllu science yegguñ ci génnee ba ñu nit defar ko monté waatal ko keneen non loolu defaguñu loolu jël benn bañu nit monté waatal ko keneen loolu kiyeguñu foofu daal parce que c'est possible nag nit nga am léegi un traumatisme c'est-à-dire accident nga am accident léegi nga daanu bëñ ba fokk wadd bu dee dañ ko def ci séance tenante boobu bëñ bi am na nu muy fokkee mën nañ la dellawaatal bëñ bi ci saa si ñu def ko am na intervention yu ñuy def ba fixé waat bëñ bi dañuy observer nag mën nga am chance bëñ boobu delluwaat mu fixé waat normal dal na ma ci benn patient bi nga xam ne da doon football mu daanu automatiquement bëñ ma ko indilee bëñ bi dafa defoon carrément ma delluwaat bëñ bi ma def samay contention il a eu la chance mu conserver waat bëñam mais quand même il avait perdu la vitalité de la dent c'est-à-dire bëñ bi dafa deewoon dañ ko bëñ mais la dent était là donc loolu mën na nekk mais jël bëñu nit ne da nga koy dugal ci keneen loolu du lu ñuy def du lu ñëw. li tax question bi am solo mooy léeg-léeg da ngay gis ñoo xamante dañ naan la
du ma def prothèse ndax xaw ma ban bëñ lañ may monter su ko defee ñoom dañuy jàpp ni bëñu nit dañuy jël bëñ fële wala ñu jël bëñ leneen ñëw créer parce que comme moom bëñ la ñuy wax rek ñu jàpp ni bëñ comme kenn du ko créer nit da koy judduwaale kon xëy na ay bëñ la ñuy jël te loolu daf ci am solo pour mu leer ci bopp askan ñu xam ni loolu mënul nekk te loolu kenn du ko def waaw li nga wax lu am solo la parce que loolu tamit lu am solo la bëñ yooyu ñi nga xam ne moom la ñuy def ci poosé yi il faut que nit ñi xam ne loolu du bëñ yi jógee ci ay nit c'est des dents qui ont été fabriquées bëñ yi nga xam ne dañ ko defar yi nga xam ne ay laboratoire ñooy defar bëñ yooyu comme li ma leen ko waxee nag produits yi ñuy utiliser mun na nekk résine mun na nekk porcelaine mun na nekk céramique loolu la ñuy defaree mun na nekk sax ivoire pour mu gën a leer ci bopp loolu la ñuy defaree bëñ yooyu yi nga xam ne dañ koy monter ci gémminu nit ñi mais du bëñ bu ñuy jël ci nit di ko duggalaat ci nit. waaw loolu am na solo parce que xam naa da xëy na ku ñëw ku mus a ñëw wala ku mus a gisi docteur dina gis ni loolu am na lu ñu koy mesurer. ba génnee taille bi donc léegi seen xam-xam màcc ci loolu nag ñoo koy taillé di ko jël ba am exactement ba nga xamante ni moom lañ soxla woon ñu des ci cadre 3e âge ak wàllu esthétique ndax boo xoolee solo bi bañ am solo léeg-léeg di nga jàkkaarloog ay mag xool bi nga leen di xool waxuñu lekkuñu naanuñu wala xool bi nga leen di xool rek da nga naan kii desetul bëñ kon loolu moo lay wan ni bëñ bi am na rôle bi muy joué ci wàllu esthétique rôle boobu ban importance nga ci mën a baaxee mbokku téléspectateurs yi déglu parce que souvent comme wax nga ko léegi rôle bi muy joué bëri na li ñuy wax yëpp ñu ngi wax ci cadre lekk bi li muy sàqamee ni muy màttee ni muy daggee waaye ci wàllu kàddu ci wàllu wax ci wàllu xool ban njëriñ la nga xamante ni moom la bañ am ba bu daanoo rek ñu war ko mën a changer waaw surtout ci wàllu esthétique boobu ngay wax ak wàllu kàddu gi amoon naa sama benn patient bi nga xam ni imam la il n'a pas de dents te chaque vendredi nga war a taxaw si say taalibe ci nit ñi nga war a def sa sermon donc day bëgg prononcer yenn araf yi yenn wax yi du leer donc parce que boo amul bëñ sa wax day soppeeku parce que surtout bëñ yi ci kanam am na boo ko amul am na lettres yi nga xam ne doo ko mën a prononcer wu donc mu ñëw ci man expliquer ma mu ne ma man de dama am problème damay chaque kii damay def sama xutba damay kii nit ñi dañ may wax li may wax duñ ci dégg dara parce que awma ay bëñ bu mu ñëwee mu wax ma ko ma ne effectivement ñàkk bëñ dana indi loolu parce que boo amul bëñ wax bi du nekk normal parce que pour nga wax normal da nga war a am non seulement sa làmmiñ am say bëñ benn bañ ci manqué pour wax ji mun a wax normalement su fekkee da nga manqué le ay bëñ ak surtout bëñ yi si kanam wax ji dootul normal moom dafa manqué le woon presque bëñ yëpp après dama ko defal prothèse totale mooy démontable ci kaw ak ci suuf début bi c'était difficile parce que da lay gaañ ak yooyu mais à la fin il s'est habitué léegi il prononce bien ses sermons il mange bien avec ba fi may wax ak nii chaque ajuma bu kii ndeysaan dana wàccee kaamil woo ma docteur ñu ngi lay ñaanal yàlla ci barke alxuraan depuis presque ëpp na plus de 1 an il le fait donc c'est pour vous dire que ni aussi bien l'enfant que l'adulte ñàkk bëñ yi lu muy indi dafa bëri parce que boo xasee ba ñàkk say bëñ boo xoolee sa kanam day déformé wu surtout ñi nga xam ne ils sont édentés total da ngay dem ba lu ñuy wax da ngay mbepp bon je sais pas si c'est le vrai mot c'est-à-dire da ngay mbepp boo ko xoolee gémmiñ gi day donc day changer sa kanam loolu ça peut même créer un complexe parce que doo mën a dem ci nit ñi doo mën a wax ak nit ñi doo mën a donc loolu day gën a tax tu te renfermes en plus sur toi-même en dehors de l'âge qui était là yaa ngi nii màgget nga dem aussi am sa complexe tu te renfermes sur toi-même mu gën la yokkal ay feebar donc bëñ bu manqué da nga war a dem nga appareil ko non seulement di nga ci mën a toog ak ñi wax ak ñoom di nga ci mën a lekk normalement di nga mën a génn dem fu la neex donc l'importance des dents là comme ni wax c'est vraiment capital nañ coppatoo suñuy bëñ bu dee manqué na ñu fexe ñu remplacer ko. am na solo docteur Boly te wax nañ ko léegi ni émission 3e âge suñu invité ñu fi jot a jaar ñëpp dañu wax ni 3e âge bi kenn waru ko ber 3e âge bi dañ ko war di boole. kon donc farata la ci ñi dëkk ak 3e âge bi ñu yóbbu leen ñu saytu seen bëñ pour ñu mën a am bëñ mën a nekk ak ñi nga xamante ni ñoom lañu njaboote ndax dañu wax ni souvent ki ngay ber di ko jox lekkam xëy na du neex mais li ñu bëgg mooy mu nekk ci bool bi. mais bu dee bool familial bi ñu war a toogee amoo bëñ yoo mën a lekkee ñi ñeneen ñi lekkee jafe-jafe day am bu dee amoo bëñ yoo xamante ni di nga mën a lekk ci lii waa kër gi togg muy ndawal muy ceeb muy yooyu dina am jafe-jafe kon ñuy ñaan suñu mbokk téléspectateurs yi xam ni bëñ lu am solo la surtout ci ki nga xamante ni 3e âge la ndax docteur Boly wax na ko léegi nii
am na jafe-jafe biir yooyu gis loolu da koy indi jafe-jafe bopp yooyu gis loolu da koy indi te dem na ci sax ba wax yenn feebar yoo xamante ni opération ci lay mujj xol sax cœur problème mu cœur problème cardiaque wax nga ko léegi ni loolu yëpp day tax ñuy wax bëñ bi solo gi mu am boo ko sàgganee dina tax nga loolu dabul la waaye ci saytu ñu gis ni dañuy ñaan ni am na ñeent yoo xamante ni nit ki war na ko farataal mooy nit ki war na farataal seeti dentiste am xam naa ñu jël sunu mbokk téléspectateur bi ci ligne bi salaamaaleykum soxna Maguette allo allo Maguette allo. waaw maa waay. na nga def salaamaaleykum. waaw aar ma wàññi ko. waaw. baax na waaw Maguette. waaw gannaaw bi ma rafetloo émission bi. dama amoon xëy na ki may posé question bi sax du troisième âge. waaw boo mënoon wàññiwaat son télé bi tuuti dina baax. waaw baax na. waaw. ki may posé question bi ndaw la. dafa daanu woon bi muy ndaw. ci karo. bëñ bi damm noonu. léegi nag yeneen bëñ yi ñoo ko sut daal. daan laaj est-ce que am na possibilité ñu defaraat pour mu yëpp tolloo. waaw. parce que comme moom côté esthétique xam nga surtout jigéen. te am lu mu ko wàññi daal ci moom. d'accord jërëjëf docteur. waaw leer na waaw jërëjëf leer na waaw ñu ngi lay tontu léegi. waaw lu mu wax question bi leer na effectivement xam naa ne traumatisme la donc daanu na bëñ bi damm na y a une solution bu ñëwee am na solution bi nga xam ne war nañ ko mën a defal ba mu retrouver wu ses dents normal mi nga xam ne dina tolloo comme elle est encore jeune donc y a toujours une solution bi nga xam ne bu ñëwee dinañ ko mën a defal ba bëñ yi toll ba bëñ yi nekkaat au même niveau que les autres dents donc bu ñëwee daal avec cas bi on saura s'il faut faire une prothèse dentaire fixe amovible on saura ce qu'il faut faire donc am na possibilité daal. d'accord xam naa ñun ñu ngi ci catal émission bi ñu balaa ñu dem sëñ Mouta allo sëñ Moussa. allo allo. allo. allo waaw ñu ngi lay dégg. bon dama laaj benn renseignement bu tuuti. waaw parce que man depuis plus de 2 ans damay am ay problème mu boutique yi dafay saigner. waaw. ma bëggoon xam yan période moo ci ma naan quoi. waaw fii ak ñaari at am na ñaari at guddi gi sa bëñ day nàcc. waaw. guddi gi rek lay nàcc. waaw guddi gi rek. docteur waaw comme ni ma wax nag la vraie solution d'abord da ngay ñëw consultation parce que li indi loolu bëri na nit bu demee surtout bay jëm mag comme mag ñi dañuy bëri souvent lu ñuy wax problème parodontal les parodontopathies mooy feebar bi nga xam ne mooy attaqué ciiñ bi dem ba ci tissu de soutien de la dent loolu dafay farataal di leen di dal donc feebar boobu di attaqué ciiñ bi lu ñuy wax les gingivites loolu mooy indi souvent les saignements nga xam ne gémmiñ gi ciiñ bi day nàcc au moyen de contact ou bien la nuit à tout moment donc il faudra venir en consultation su fekkente ne xool nañ la ñu évaluer la bouche bu dee ay problème de tarte la ñu defal la le détartrage bu dee c'est un problème purement parodontal aussi on saura ce qu'il faudra faire donc da ngay ñëw en consultation bu ñu la consulter ba pare incha allahu rabbi on pourra trouver la solution qu'il faudra parce que il serait difficile dans une émission de télé comme ça ngay wax nit jëlal garab bi te tu n'as pas encore consulté tu n'as pas fait ton diagnostic donc bu ñëwee daal bu ñu ko consulter am nañ ci yaakaar daal dinañ ko ci mën a trouver une solution. jërëjëf docteur Boli xam naa comme ni ñu ko waxee léegi ñu ngi ci catal émission bi ci wàllu xam-xam bi la yàlla may ci côté bëñ ak côté hygiène bi ko dentaire ak mag ñi nga xamante ni ñoo moom émission bi lan nga leen di conseiller ñi nga xamante ni ñoo nekk ak ñoom. li may conseiller ñi nga xam ne ñoo nekk ak mag ñi ci seen bopp valable aussi pour tout le monde mooy que nañu toppatoo seeni gémmiñ parce que gémmiñ lépp la comme ni ma ko waxee ci côté esthétique bi
ci côté vital fonctionnel bi donc gémmiñ lépp la donc na ngeen dem consulter dentiste bi bu leen xaar bay bëñ ñi di metti ngeen di dem une fois par an au pire des cas na nga dem seeti dentiste léegi pour mag ñi il faut que ngeen jàppale leen ci seen hygiène bucco-dentaire parce que am na fi ñuy toll leur faculté motrice di capacité intellectuelle lépp dafay wàññeeku de telle sorte que téye brosse sax ñuy brosse seen bopp day jafe donc bu dee seen wéjur la n'ayez pas le complexe ngeen jeune téye lay dimbali leen comme ni nga doon brosser sa xale sa doom bi nga xam ne amagul woon 3 ans su demee ba nekk mag ba mënatul lool da nga ko war a jàppale di ko brosse léegi sax am nañu l'évolution de la médecine et de la technique il y a ce qu'on appelle les brosses à dents électriques. Allô? allo. Allô, oui? na ngeen def. Ça va bien. ana waa kër gi. Ça va alhamdulilah. man dama doon laajte làmmiñ buy naaj. waaw. waaw baax na waaw. day naaj ci digg bi dafa am benn affaire bu nekk ci digg làmmiñ bi di naaj. D'accord. waaw alors ah. waaw baax na dégg nañ question bi. man surtout mooy def muccaat boobu lay affaire bi di naaj. D'accord. waaw mu continuer ci conseil yi. waaw léegi ma continuer ci conseil yi après ñu jéem a ñëw ci moom donc ci conseil hygiène bucco-dentaire yi surtout on insiste sur le brossage ne woon naa su nit ki demee ba nekk mag les facultés motrices ak yooyu ak yëpp dafay wàññeeku donc yéen bu leen hésiter su fekkente ne seen wéjur la bu demee ba toll ci yenn âge yi ngeen xëy di ko jàppale bu kiyee ngeen jël brosse bi dimbali ko ngeen brosse ko am na aussi l'évolution j'ai dit de la technologie léegi am na ce qu'on appelle les brosses à dents électriques brosse à dents yi nga xam ne du sax courant da batterie nga ciy def boo ko defee batterie bi loolu c'est facile da ngay teg rek nga positionné ko nga teg brosse bi moom mooy nekk di da ngay teg rek moom doo sonn quoi c'est-à-dire dootoo defati effort boobu nga doon def pour ngay mën a kii sa bopp daal donc loolu daal mooy yi nga xam ne mooy li ñuy conseiller nit ñi bu bëñ ñi manqué aussi ngeen fexe ngeen indi leen ñu réappareiller leen pour ñu mën a lekk parce que bëñ dafa am solo du question pour ree rek pour mastiquer il te faut tes dents donc comme ils sont des personnes yi nga xam ne ay mag lañu amuñu ay bëñ yóbbu leen ci dentiste li ci mënta nekk ñoom je pense que dinañ leen war a defal lool. jërëjëf docteur Boly xam naa émission bi am na solo te suñu mbokk téléspectateurs yi jël nañ ci njëriñ bu amam solo comme ni nga ko waxee léegi baaxee nañu numéro téléphone bi docteur Boly ñu fàttali ni moo nekk responsable service su dentaire bi nekk ci université bi ci Cheikh Anta Diop. ku fa dem boo ko gisee xëy na dina la gën a mën a yaatal ci yenn laaj yi ñu doon laaj ak yenn jafe-jafe yi nit ñi di dund ak seen bëñ xam naa di leen di jox dig daje fii ak ñaari ayu bés ci seen beneen émission troisième âge asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.